والذر والنمل مع جمع الحبوب كذا والشعر والصوف والأرياش والوبر والذر ak bépp pepp pënd lañ ci nam dhar mitqala dharratin bépp nag pepp والنمل ak lépp loo xamante si ni xeetu xorondoom la ak seenub lim ma jamii al xububi ànd ak mboolem xeeti pepp yi ak seenub lim nu man di toll kazaniki noonu wa sha'ru ak karaw lépp luy karaw ak fu mu man di karawe mu wax karaw ba pare nag daa ci génnewaat ca karaw daan ni la wa suufi ak suuf bu ne suuf ci karaw moom lañuy wax leen mooy sha'rul ghanami bàyyi may seeni karaw ñoom xarak ñoom bëy ñoom ñooñu seeni karaw mu ak nu limba mën a toll wal ariyaasu niki noonu tamit li nga xam ne mooy dunq yi ariyaas jamu la ci riche jamu ariyaas la niki noonu wal wabaru ak lépp luy karawu gëléem ak karawuk li nga xam ne mooy lëkkeetu karaw yooyu ni nga xamante si ni bu nee suuf sha'rul ghanam lañ ci namm bu nee wabar ñu ngi ci namm sha'rul ibli wal arnab ak yu mel noonu waaye ible lañ ko gën a miine waaye lu toll noonu ci limub karaw yooyu limub peppi pënd yooyu limub xorondoomi lim bi la soxla maa jamii al xububi mboolem pepp yi ak fu pepp mën a ne seenub lim niki noonu limub karaw yi karawu kenn ku ne karawu lu ne waaye mu setti waat ca karaw yooyu karawi xar yeeg bëy yi nga xam ne seeni karaw noonu muy bëree seenub lim nag ak nu mën a toll ci àdduna bi lépp lim bépp niki noonu dunq yi lépp lay amub dunq ñoom xëteeg ñoom ñooñu seen dunq yooyu lim ba nu mën a toll wal wabaru ak lépp luy gileem ak seenu xeet ak seenub lim karaw ya nu mën a toll lu toll noonu lim boobu la soxla ni yal na ko yàlla dappoo di julli ci sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne julli ga moom du dakk mukk ni yàlla moom lu toll noonu kum ko julli ci yow ñeneen ñi sax dañ cee ànd texe mu ni wa ma axaata bihi al ilmu al muxiitu wa ma jara bihi al qalamu al mamuuru wal qadaru mu ni wa ma ak la nga xam ni axaata peeg na ko ëmb na ko waaw bihi wa ma axaata bihi ak la nga xam ne peeg na ko ëmb ko al ilmu ab xam-xam lépp lu xam-xam ëmb ak lu mën di toll lu toll noonu yàlla na ko yàlla julli ci sallallahu alayhi wa sallam da nga xam ni xam-xam ëmb na ko al muhiitu ba nga xam ni mooy aji ëmb waaw ndax xam-xam moom bu nee xam-xam rek lim ëmb ci ay xam-xam moom mënoo koo xam waaw kon al ilmu al muhiit lim ci dem mooy xam-xam al muhiitu bay aji ëmb la mu ëmb ci ay xam-xam moo bari moo tax mu ne la al muhiitu wama ak la nga xam ne jaraa daw na bihi dawal ko moom ku ko dawal alqalamu bi wama jara bihi ak la nga xam ni man nga ne wama jara bihi lim bu nee jara bihi lim ci nam rek mooy la mu bind waaw alqalamu ak xalima almamuuru ba nga xam dañ koo digal lim ci nam moo nag mooy qalam ga nga xam ne mooy bind dogali borom bi waaw kooko kon lam bind kenn xam nu mu toll ndax kenn nit ku ne rek li muy xëy di ko def yàlla dogal ci moom loolu ak kenn ku ne ba mu dalee def waxuma laa nag buñ jalalee ñëpp lu toll noonu nag wal qadaru ak la nga xam ne yàlla dogal na ko ciy dogal te ba dend bi amee ba léegi yàlla ngi dogal te ci kenn ku ne mi ngi dogal ci yow waxuma laa nag sa moroom yeneen yi loolu lu toll noonu lim bu toll noonu la xam-xam ëmb nga xam ni xam-xam moom mooy aji ëmb lam ëmb kenn xam nu mu toll waaye la nga xam ne moom la xalima di bind xalima ga nga xam ne moom lañ digal muy bind moom lañ dogal muy bind dogal yi ak lépp loo xamante ni ma ngi koy dogal moom yàlla lu toll noonu yàlla na ko yàlla julli ci sallallahu alayhi wa sallam wa adda naama ika laati mananta biha ala alxalaiqi mud kaanu wa mud xushiru wa adda ak limub naama ika say xéewal yow sunu borom dënd bi ban ko lalee ba léegi yàlla ngi xéewal nit ñi par kenn kenn bu toogoon di lim liñ ko xéewal mu ko lim waxuma laa nag ñëpp mu daan ni la
wa adda naamaika ak limub say xéewal yi àllaati ya nga xam ni mananta biha xéewale nga ko waaw ñan nga ko xéewale alal xalaa'iq ci mboolem mbindeef yi kon mbindeef yi ba leen yàlla indee ci dënd bi ba léegi lim leen di xéewale kenn ku ne rek mënta limi xéewalam bu xuma laa ñen ñëpp muskaanu diiru ban fi newee nag wa mud xushiru ba kero ñu leen di pang mooy dajale xashr mooy dajale waaw am na saar wu tudd al xashr ci alquran waaye xashr buñ ko wax rek mooy dajale xadis ba yàlla sallallahu alayhi wa sallam da ciy wax allahumma xshurni fi zumratil masakin yàlla nag ma dekkal mooy dajale ma boole ma ca boo ñuy dajale ëllëg boole ma ca wàllu zumra mooy mbooloom ña nga xamante si ni ñooy ña ñàkk waaw naxshuruhum jamian ni ko yàlla waxee wa yawma naxshuruhum jamia bis ba mu leen di dajale ba mu ñuy dajale ñun ñëpp kenn du ci génn kon lim yàlla mu ni ñaan ko mu julli ci mboolem xéewalam yi moom xéewal yi mu nga xam ni boo ba fi nit ñi nekkee ak ba keroog ñu fiy jóge ñu leen di dajale bis bu yamal qiyaama lim leen di xéewal lu tol noonu mu julli lu tol noonu ci sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ak ñoñam wa adda miqdaarihi saami alladi sharafat bihi nabiyuuna wal amlaaku waftaxaru wa adda ak limu miqdaara dayob la nga xam ne assaami bu kawe ba dayo bu kawe ba nga xamante si nii alladi mooy ba nga xam ni sharufat bihi ca la tedde ca la selle annabiyuuna yonent yi dayo bu kawe ba nga xam ni mooy dayo ba nga xam ni mooy kéem ba nga xam ni moom la yàlla jox ña gën a tedd kaweel leen ca mooy annabiyuuna yonent yi wala amlaaku ak malaaka yi waftaxaru nga xamante si nii ca loolee la ñuy amee faxr am ci puukare boo xamante si nii kenn tolut ni ñoom dayo bu tol noonu tamit yàlla na nga julli kéem mub dayo bu tol noonu li mub dayo bu tol noonu ci sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam ak ñooñam wa adda ma kaana fi l akwaani ya sanadi wa ma yakunu ila an tubaata suwaru wa adda ak li mub ma kaana fi l akwaani li na ci dénd bi déndi yépp li ci nekk nga xam kenn xamul nu mu toll yàlla nga jundi lu toll noonu ci sallallahu alayhi wa sallam yaa sanadi yow mi nga xam ne yaay sama wéeruwaay waaw yàlla moom kum doon sa wéeruwaay doyal nga wéeruwaay sëkk wa ma yakunu ak la nga xamante si nii ma kaana la waxoon li fi ne wa ma yakunu ak loo xamante si néewagu fi dana fi ñëwi nekk fi waaw lu toll noonu tamit ila an tubaata suwaru ba kero ñuy dekkal albaas ñu ni ala an tubaasa ba keroog ñuy dekkal assuwaru jëmm yi waaw lu toll noonu tamit yàlla na nga ko julli ci sallallahu alayhi wa sallam mooy lépp lu nekk ci dënd yi nekk ci àdduna bi ak loo xamante si nii dana fi nekk gu fi waaye dana fi nekki lu toll noonu cib lim yàlla na nga ko julli si sallallahu alayhi wa sallam ba kero rek nga xamante si nii ci lay ñi dëkkale jëmm yi fi kulli tarfati aynin yatrifuuna biha ahlu samawati wal ardina aw yadaru mu ni na nga julli lu toll noonu ci sallallahu alayhi wa sallam fi kulli tarfati aynin ci bépp xeefu bët tarfata ayn mooy xeefu bët waaw xefa xippe gi muy def noonu moom lañuy wax tarfatu ayn boo xamante si ni yatrifuuna biha ña ngi koy xefaka xipp ñan ahlu samawaati waa suuf yi waa asamaan yi waaw sab'a samawaat gis nga da koo jàmm waa asamaan yi wala ardine gis nga ardine foofu da koo jàmm moo mboolem suuf yi waaw suuf yeet noonu la lim ba asamaan am noonu la toll lépp lu toll noonu ci ñu koy xeef aw yadaru wala ñu bàyyi bañ a xeef nga xam ne jamono ba ñuy xeef del julli ci moom buñ bàyyee taxaw bañ a xeef sax del julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam mu doon julli koo xamante si nii julli guy sax dàkk
la di ko julli ci moom waaye di ko julli ci ay saxaabaam ak ñoñam mil as-samawati wal ardina ma jabalin wal farshi wal arshi wal kursiyi wa ma xasaaru mil as-samawati waaye da nga julli ci moom mil a lu fees dell as-samawati asamaani wal ardina ak suufi ma jabalin lu ànd ak la nga xamante si nii mooy montagne lu fees asamaan yi lu fees suuf yi lu fees la nga xamante si nii mooy montagne yépp wal farshi ak laltu lépp loo xamante si nii lal nañ ko lu toll ni suufit ndax suuf lu ñu mën nga ni lu ñu laal suñu kaw la ndax ñun ci la ñuy jaar donte suuf mën naa am waroom xam-xam yi dañuy wax ne lu wërngal la waaye wal arshi ni ki noonu lépp la nga xam ne mooy sa lu toll ni sa gàngunaay ga wal kursi yi ak lépp loo xamante si ni mooy kursi mën nañoo cee yam kursi yàlla ba waaye mën nañ cee namit kursi lépp luy kursi wa ma xasaaru ak lépp lu ñu ëmb lépp loo xamante si ni asamaan ak suuf julli gën a fees asamaan ak suuf fees la nga xam ne mooy montagne yi laltu yi waaye li nga xamante si ni mooy gàngunaayu yàlla ga waaye lépp luy kursi yi lépp lu ñu ëmb lu toll noonu na nga ko julli ci sallallahu alayhi wa sallam lépp na fees dell loolu waaye lépp lu ñu ëmbit ci seen biir lu toll noonu na nga ko julli ci sallallahu alayhi wa sallam julli ko ci ay saxaabam waaye julli ko ci ñi nga xam ni ñooy ay ñoñam ma adama allahu mawjudan wa awjada ma duuman salaatan dawaaman laysa tanxasiru nee na ma adama allahu yàlla na bu yàlla ñàkkal julli googu kon julli googu na sax mawjudan di fi ne julli gi doon loo xamante si nii day sax carrément yàlla bañ koo ñàkkalati faw mu doon julli koo xam ne guy dappatu la saa su ne jamono bu ne xef ak xippi gune seconde bu ne simili bu ne wa aw jada yàlla amal loolu julli googu muy lu sax dàkk mu doon solaatan di julli goo xamante si nii dawaaman gu fi sax la laysa tan xasiru nga xamante si nii du am benn takk fuñ koy takk foo xam ne naan bu fa yemee mu yéex déedéet mu bañ a takku ci dara yani la tanqati bañ a dagg mukk mu amal ko nga xamante si nii day sax dàkk du nekk loo xamante si nii day am yamukaay nga xamante si nii maaduman du mosa ñàkk julli la goo xamante si nii day nekk loo xam ni day sax de am ba keroo ñuy lale dënd bi nit ñi di fi jóge mu ni la nag tastaariqul adda ma jamci duhuri kama tuxiitu bil xaddi la tubqi wala tadaru mu ni tastaariqu muy tàllalu moom julli googu li mu namm muy ëmb rek man nga ni tastaghriqu bu fekkee loolu la waaye bu dee tastaariqu lim ci namm mooy muy tàllalu bu law arab ne istaaraqa shajar mooy imtadda uruquhu fi l ard ay reenam tàllalu la ci suuf waaw tastaariqu julli mu daan ni la tastaariqu muy tàllalu al adda lim boobu yaani muy fulu ma jamii duhuri ànd ak mboolem jamono yi jamono ju ñëw rek muy fulu di yokku di gën a bari kama comme ni nga xamante si ni tuxiitu lañ koy peege bil xaddi ci ab lim boo xam ni laa tubqi mu doon lim boo xam ni mu peeg ko yàlla peeg ko mu def ko lim boo xam ni laa tubqi du des wala tadaru du bàyyi dara lim boo xam ni moom yàlla nee na laa tubqi wala tadar ca bam naan sa uslihi saqar def na banaan laa tubqi wala tadar ca mudassir boo xam ni lim la boo xam ni day peeg lépp laa tubqi wala tadar du ba dara mooy du desal du ba laa tubqi wala tadar mooy du desal du ba yaani loolu la nam mu foofa tamit sawara wuy lakk fépp du ba fenn comme moom tamit lim ci nam mu mooy
lim boo xam ne du bàyyi dara julli googu doon lim boo xam ne du bàyyi dara lu limu rek mu lim dugal ca nga xam ni lim la boo xam ni moom commencement lañ cay xam waaye yemukaay du ko am mu ni laa gaayatan wa intihaan yaadimu laha wala laha amadun yuqda fa yu'tabaru laa gaayatan mu doon julli goo xamante si ni du am li ñuy wax benn objectif bi li ñuy wax cible ñu naan ni fii cible am lii la bu demee ba jot cale fale yam déedéet laa gaaya du am benn gaaya amul benn destination amul benn mission fu mu war a yam amu ko wantihaan amul benn yamukaay tamit amul benn objectif foo xamante si mooy destination foofa la jëm déedéet wantihaan amul yamukaay yaa azimu yow ma nga xamante si yaay ki tedd yaay ki kawe di sun boroom julli googu maa ngi lay ñaan mu bañ a amub yamukaay lahaa moom julli googu xaagi ma ngay dellu ca julli ga wala lahaa te julli googu tamit bañ a am amadun ab diir boo xam dañ koy def rek bu jeexee ñu bàyyi déedéet xam nañ am diir yépp yuqda ñu koy wéyal yàlla di ko dogal fa yu'tabaru nga xamante si ni ñoom ñu coy jot waaw mu doon loo xam lu ñuy i'tibaar la noonu la ci nam rek i'tibaar mu doon loo xamante si ni day am jamono ju ne du am fu muy yam du am tamit benn objectif benn cible benn destination boo xam ne dañ naan fii bu fa yeggee fa lay yam yow mi nga xamante si ni yaay yaa azim yàlla na nga def julli googu mu bañ a am la gaaya wala intihaa wala amat bu mu am diir boo xam ne ci lay am bu jeexee mu ba waaye na nga dogal julli googu doon lu ñuy i'tibaar muy wéy di wéy yàlla di ko julli ci sallallahu alayhi wa sallam waaye di ko julli ci ay saxaabaam di ko julli ci ay ñoñam waaye ku topp seen yoon woowa ba keroog dënd bi ñu koy lem